Boustan Sa Kanam TV, la chaîne de télévision de Serigne Cheikh Saliou Mbacké, Boustan TV. nee na xëy wala nee na fanaan si. xëy na dañoo fanaan si de. ah waaw doo fanaan dugg comme dañ doon nelaw ñun man ci ay nelaw lañ may yeewu man daal 3 heures ma gaa yi sama oto ma di bëreet leen lu xew ñu ne ma naaf yaa ngi jeex côté bu ma aw dégg ay yoo doon def côté bi nag bi ñu doon fay ñaari naaf yàlla def na heureusement fekk na naaf yi jeexagut ñun daal dañuy sant yàlla ban fekkee naaf yi jeexagut ndax bu jeexal comme fu ñu jëm kon nag ñu ngi sant bu baax comme naa si des na dañ ciy nekk rek waaw fii def suba daal côté bi liggéey bi jeexut moom duñ bàyyi waaw foo dem ci ni 3 heures du matin foo dem nit ñaa ngi bàcc nit ñaa ngi yokkaloo fii mi di bëccëg ñu daal kontaan na macha allah dañuy sant sëñ bi rek. asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakatuh ñu ngi lay jaar da def su waay baax ñaan suñu borom dafa ñu tawfeex dafa ko bépp jullit baax si lii nga xamante ni moo ñu yëkkati suñu borom dugg ci bisimilah rahmaan àggale ci alhamdulilah rabbil alamin di ñaan suñu borom dafa ñu ci jàmm dafa ñu ci tawfeex lépp lu fi waay indi muy jàngoro muy lu mu mën di doon yàlla na ko suñu doon saawar barke borom Tuubaa faj aajo yi faj lépp luy bëgg rek di ñaan suñu borom defal ñu jàmm yoo xamante ni li nga xam ne moom lañ tàmbali maam ñu àggale ko ci jàmm ba kenn bañ cee am jafe-jafe ba ku ci nekk fa nga jóge fa nga bàyyi ko suñu borom def àggale ko ci jàmm fekkaat ko sa njaboot suñu borom jàmm man fekkaat kay at di barke Sëñ Tuubaa mais heure bi 4 heures du matin 5 heures. non ay 1 heure la gars yi tàmbali mbàcc gars yi dañoo jàppoon ni maam 7 heures la gars yi tàmbali mais daanaka dañoo xaajal guddi ba daanaka léegi tool yi jeex ku léegi nii ku jeex sax boo bëgg doo fekk tam moo tax gars yi moom daanaka moom kontaan nañ daal parce que suñu tubaab. jërëjëf. Boustan TV.